Păi prima o prima fără. Bokki Sénégal, bokki Turfissi, bokki Sen Gallo. Tay nak wax nañ ko yaatu na té dañ koy bolé teunk ko muy li nga xamné moy course bi nga xamné dinañ leen ko indil ci li nga xamné tay mo fi né dañ leen indilit li nga xamné ni moy foire bi nga xamné indi nañ ko ak li exposant dañ leen indilit ñew gi nga xamné ñew nañ ko ci arab bi visiter leen ko sen serviteur Aladji Oumar Diawara defal leen ko lolu lepp ngeen tek sen baram and ak man ñu dugg ci sen galo may li leen lolu nga xamné bokku nañ ko tatane ndax lolu bu ñewé dana nek lo xamné yaakar nañ ñe dana leen wara neex waye dana jëriñ li nga xamné moy tour fi ci Sénégal waye nak limay wax moy gërëm jollof gërëm tour fi ci gërëm wa jollof ndax nangu giñu nangu ci mbex mi ak jor gi ak nangu gi nga xamne nangu nañ ko ci sen galo ñepp and rafet lu liggey bobu kenn ku ci nek woma wax ak man ma diglu len mu nek lo xamne no nga ñaan yalla yalla bu ñu gis suñu bop ci lolu nga xamne tay nit ñi gërëmé nañ nuko sant nuko nu yalla ñaan yalla yalla doli nu ay moy gën nu degeural ba liñ leen bëgg wone yépp nu wone len ko kon jere gene jëf Ten yasin neysan ngone digen Bokki Sénégal, bokki Turfissi, bokki Sen Gallo, Sen xarit Aladji Oumar Diawara ñew na fi nga xamne tay moy arabu mag bi nga xamne fi la fossi puissant yi soxé ko fi lañu fekk bax ci ngorof bi ñewé nak ñu fekk fi Mohamed talal ko suñu micro nak laaj ko ci ndana yi ñu gënël moy tamit mu présenter ñu leen wax leen ñom ñoy ñan deug la akéñ assalamu alaykum waaw di leen nuyu di leen dalal fi ci arabu Daara Djolof waaw len wax ne fasi pur sang yi fi nek fum toll ni ñi ngi toll ci fuk juroom ak ñaar juroom ñaar set waaw set atalon ñu fi nek ben bi quel fou la ngelemu la waaw quel fou mom mo fi fas bu jur ay champion yu ndana yu bari di daw ci course bi waaw mom mi ngi judd ci 2001 waaw mi ngi ñew ci arabie 2007 mok honor moy fas bu wex bu waw xatch bi waw mom tamit mi ngi fi depuis 2007 tamit 2007 ba legi mi ngi ci arabie waw ak king of soho moy jacker bi genn day don wër ci fi waw mom moy juddou 2015 mom moy mujjé ñew ñom 2018 la ñew mom ak water dan waw ñom ñoo ñewando 2018 water dan ma benen jacker bi nek fele ñu gis ci bir boxam bi lañ ko fekk waaw ci bir box yi tamit fekk nañ ci premier du cas mom tamit ab ngeelum la waaw mom tamit mi ngi fi ñew depuis 2007 aussi waaw ak chemir mom mi ngi fi ñew depuis 2010 mom tamit chemir mom jakkal la tamit waaw ak legi enfin ñi ngi am barbulo tam xatch la mom tamit mi ngi fi ñew depuis 2007 waaw légi kon fum tonni arab yi ñu ngi yoré ci juroom ñaar étalon waaw té fas ay fas dañ fi ñew ñu leen di tégal ñu leen di pompal waaw ñi def ñi yëngu ci walu insémination artificielle waaw ci légui éleveur yi dañuy indi seni wajan ñu leen ci tégal ñi am ay demi-cent ay 3/4 ay 7/8 waaw
parce que yooyu ngeen di gis souvent ci course yi yenn saa yi. Waaw léegi tamit xëy na bu ñu soñoon rek peut être ñu profitoale si occasion bi. Wax suñu njiit yi di ko jaarale si monsieur Ali Sall Diop. Monsieur le ministre de l' élevage pour mu dimbali ñu ci ay étalon. Parce que li ñuy am fii ci ay wajan ci par at dafa jéggi dayo, mën nañu wax ne dafa jéggi dayo. Waaw parce que kon moo tax ñu gën a soxla ay étalon. Parce que at mu jot ñaata wajan ngeen jàpp am at mënuñu ko xayma mais bari na. Bari na waaw mën nañ romb 500 yi mën na romb facilement. At saison bu nekk di ngeen ko saison bu nekk waaw mën na romb 500 jument facilement mën na ko romb. Waaw nawet bi rek moom li fii ñoom dafa bari macha allah. Fii ne dafa mel ne da ngeen nekk ci saison morte. Waaw fu mu toll nii ñu ngi jugee ci assez saison morte. Ñu ngi commencé di gën di dugg si saison bu mag bi. Saison bu mag bi kañ lay ubbi. Ñun ubbi nañ depuis mars. Depuis mars. Waaw léegi ñun ci arabe fii nii. Bu ñuy tëj dañuy tëj entre janvier ak février. La ñuy tëj. Léegi à partir de mars. Ñu commencé di liggéey ba décembre. Dañuy liggéey. Bu njëkk dañ daan tëj juillet ak août. Waaye léegi dañ ko changé. Parce que dañoo gis ak écho bi échographie bi. Xam nga jumtukaay bu bees la. Bu fi ñëw depuis 2017. Lañ ko démarré. Waaw léegi te bi écho bi ñëwee boobu léegi ñu seetlu ni que. fas yi max diggante janvier ak février day néew. Waaw parce que dafa nekk mbiru scientifique. bu ñu dem ba gis ak échographie moñ ci dimbali. Ñu gis ne que fas yi max diggante janvier ak février bëriwul. Moo tax ñu changé tëj bi ñu doon def juillet ak août. indi ko janvier ak février gis nañ que diggante juillet à partir de mars. Fas yi dañuy commencé dañuy fas yi seen max bi. Fa lay gën a favorable diggante mars ak octobre. Max bi fa lay gën a favorable. Waaw fa lañuy gis ne max fas yi max dafay bari. Waaw loolu mbirum scientifique la bu ñu seetlu. Moo tax ci lañ ko tàmbali ci 2019. Lañ commencé di ubbi à partir de mars ba décembre. Waaw dégg nañu message bi nga lancé les autorités. Ñu fexe ba yokku maat yi. Mais lan ngay wax nag ñi nga xam ne ni ñoo ñëw di jëfandikoo liggéey bi ban appel ngay def ci ñoom. Waaw ñi ñëw di jëfandikoo liggéey bi. Waaw ñoom xanaa dudul di leen masaw coono. Waaw parce que rek def yenn saa yi nit dafay ñëw jugee ay 12 kilomètres. Presque 15 kilomètres. Ñëw rek pour mën a fas teglu fasam. Te xam nga ñooñu moo tax ñun sax ñu war di gën di góorgóorlu ci liggéey bi. Waaw parce que boo gisee nit jugee si tàngoor bi fii 12 kilomètres 15 kilomètres war fasam ñëw ba fii. Moo tax ñun moom dañ leen di gën a delloo njukkal. Te di leen jaajëfal. Te di leen baalu ax tamit si coono bi. Waaw léegi ñu leen di ñaax tamit ñuy gën a góorgóorlu te gën di peut être di dal bu ñu accès. Xam nga te di ñu mën a comprendre si suñu liggéey bi. Waaw te peut être xanaa loolu rek lañ ci peut être dolli. Lan nga gisee li nga xam ne mooy foire bi ñu def te yaatal ko mu nekk lu bees. Ministre bi ci boppam présidé ko ak li nga xam ne course bi indi na ko. Ndax yaakaar nga ne dina yokk seen visibilité lu bari. Waaw macha allah moom kay li ñu invité course li ñu organisé course bi Daara fii. Wax dëgg yàlla day dimbali si benn fànn sax arabe Daara bi. Nga visibilité bi ñu mën a am nii. Fas yi mool yi ñëw ñu gis leen dem ci foire bi. Macha allah defi ci kanam foofu noonu ci ministre de l' élevage bi. Nekk mbir bu rafet. Wax dëgg yàlla ñu gis mool yi nga xam ne ne daanaka seen bàyyi fi lañ soxee ko. Waaw seen bàyyi mi ngi fii ci étalon bi ñu nekk ay demi cent ay 3 quart ay 7 8 yu rafet. macha allah yi ñu fi gis démb. Ci foire bi fële foire bi ñu organisé woon. Waaw moo taxoon nekk na mbir bu rafet wax dëgg yàlla ci innovation yi ñu def. Tamit ak soin gratuit yi ñu def foofu yëpp démb. Nekk ay waaw nekk ay mbir yu rafet ci suñu njiital docteur Alphonse Sène. Waaw nekkoon foofu ci encadrement bi ak ñoom docteur Deka Faye. Ñu leen ciy gërëm. Nekk na mbir bu rafet wax dëgg yàlla macha allah. Te di leen soññ rek peut être ñu gën di ko yaatal chaque année bi su mënee di nekk. Waaw chaque année wala chaque 2 ans ñu koy def fi. Gën a yokk visibilité bu arabe bi. Ndax ñu gën a jëm kanam. Ndax waaw ñun tamit ñuy gën di góorgóorlu ci liggéey bi pour gën a mën a jëm kanam wàllum fas.
jerejeuf mohammed suñu xol sedna lolou nga wax nak moy xalaatu ministre bi yaakar nañ ne lolou dana ko gëna yok parce que dafa bëgg ñu pérenniser ko ndax neena dem ma ngi dégg ci waxtanam mu ne dal li mu ngi mel élève bu ñewul CM2 rek wara dem ci li nga xamni ni moy 6e neena buñu réussir course bi ak liñu def ci semaine bi dana dafa bëgg dal journée de l'élevage ñu pérenniser ko à Djolof même mom bu fi nekkul tax lolou continuer di dem lolou moy xalaatam kon mohammed ñu lay gërëm bu baax di la sante di la wax ne la bonne continuation merci adan bi ngeen di seen moy kan waye nak seen grand reporter aduna ak mbikti ci tay ak daw gi mu daw rek mu ndiru daw di nu rom suñu xol da seen na pa mu jaaw tay dal sama xol seen nu buy ki li nga xamne rek moy daanan bi nga xamne tay mom la nu fekk fi ki li nga xamne moy daal ki la moy kan fu ki moy kan fu di daanan bu mag li xam nga ne kala xam nga ñexelam bi mo dax class yo tegal sa loxum bi dem te ñew.